bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim barke Sëñ Gaawan. bismillaahi maa ngi door di sant Yàlla mi di buur julli ci yonen boobu wóor te sant Ahmadul Xadim Mbàkke. bismillaahi maa ngi door di sant Yàlla mi di buur julli ci yonen boobu wóor te sant Ahmadul Xadim Mbàkke. Seex Anta Mbàkke yaa xarañ yaa xarlu yoon wi yaay sëriñ wallaahi yaay borom njariñ yaa sopp Ahmadul Xadim Mbàkke. waaju la sopp daal di raw waaju la topp daal di ñëw murid yi ñépp nee nanu waaw defal no barke ak ngërëm. Seex Anta yaay borom dërëm Seex Anta yaay borom ngërëm Seex Bamba mooy ka la gërëm ba jox la daaru ngay borom. yaay sant yoon Bamba tey ku di murit xam nga ko tey Bamba la jox saaxir sa tey baatin ba lépp yaay borom. Seex yaa di géeju Mbambulaan kawe nga deex akul sayaan waaju la am duutul wayaan yal nan la am ba am ngërëm. Seex Anta Mbàkke raw nga leen yoonu murit jiitu nga leen Bamba ko def kii du keneen ku topp Bamba dogalam. yaa aji umra dem Minan dem Arafat yaay ki fi gën matal nga fardu wa sunnan noppal nga Ahmadul Xadim Mbàkke. Seex Anta Mbàkke yaa di njool yaa dem Madina tey ku ñuul jël pavillon bee fa Rasuul jébbal ko Bamba doo morom. dina la baak tagg la way la dina ju xamle la ba nu xam ni kenn jaaxalu la yaay Seexu Ahmadul Xadim Mbàkke. ay Mbàkke sul ker du tee mu feeñ ba tey waaju la bañ mooy xalafay Bamba la taal taalam du fay yaay taalu Xaadimul Xadim Mbàkke. amoon na bis mu ñëw fi daam naa ko nga sëf ma maa di mbaam yow yaa di gor man maa di jaam yaay sama sang maa la gëm ñu xam ne yow doo doomi baay yaa gën ci ñun maama ki baay yaa gën ci ñun ndey ak di jaay Seex Bamba yaay ki mata gëm. amoon na bis mu ñëw fi daam naa ko nga jël moo yóbbu luum jaay ma nu xam ni yaa ma moom Seex Bamba yaa
kamata gëm amoon na bis mu jiitu daam yor sa talaam ga mel ni jaam diglul ma wax nga xam ni maam Cheikh Anta kenn xamul mbiram bisub keroog daa lay baniis ak ñax ma baam ba bëgg xuus lii lee taxoon Seex yegg suuf tabbi ca lay ba ngir nga moom Seex Anta daal di xalangu ca ñax ma daal di bërëngu Bamba di dox muy bërëngu mu naa ko ne amadoo morom li lee taxoon mu naa ko Seex lu gën dem bànneex di seex yàlla ko def sa mbir du jeex raw nga sama si ngir sa ngëm Bamba ko wax Muusa ko way man ma wayaat ko ndax damay gëstu ci moom ku weddi tey na ñëw ma wan ko am mbindam Seex Anta Bamba moo ko ñag waaju ko songu alku nag waaju mu daane dootu juum diglul ma wax la ay mbiram ku weddi liin xol belees daa songu Seex moo tax mu yées fal alku cër ya daal di ruus mu daal di wéy ji kay borom ni la ko Seex Anta defoon daa jël photo belees ma woon jox Sayxu Caam moo fa ne woon mu tal ko yàq ay mbiram ñu teg ca tuun mu faatu far ñu xam ni Seex Anta di mbër lii doy na kuy wuti xibaar li des mu àggale xelam li rekk doy na misaal Seex Anta yaay Abu Rijaal sa bis bi wër na Sénégal moo tax ma naan la doomorom li rekk doy na misaal Maam Seex Anta yaay Abu Rijaal sa bis bi wër na Sénégal moo tax ma naan la doomorom Daaru Salaam du fenn tey ku dem fa xam nga loolu tey Bamba ko sanci muy lu rëy jox ko rakkam jamuy këram Daaru Salaam du fenn tey ku dem fa xam nga loolu tey Bamba ko sanci muy lu rëy jox ko rakkam jamuy këram magal gi tey Daaru Salaam ku dem fa am jàmm ak salaam boole ci am xayrul anaam bisum ngërëm la nan ko xam magal gi tey Daaru Salaam ku dem fa am jàmm ak salaam boole ci am xayrul anaam bisum ngërëm la nan ko xam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin adiya Sëñ Gaawan bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati